Wayen, l'oubistak ak One Xbet. Ak sen code promo VD221, yoko len sen wersegoun ganyay. Pono pite ki karange gou mat sek. Ngir mandi def sen ay dipo ak sen retre sa yu len nekhe. Waxam ak sombi noumou mandi tol. Rakh ti do li digen mandi banero ti bonye si One Xbet ti maye ti nye am konto yu fiable. Lusi gana nekh mwoy ak sen code promo VD221. Dine len dimbele pour yen nye def ay coupon talal. Té plus de 13 mars bu 12 jappé dinañ wañi ci code ci ben code bi nga xamné jappul ngir mën leen rembourser sen xaliss ci code ci ngeen japp pour yeen ñi am compte One Xbet mën ngeen batay inscrire wat ak sen code promo VD221 si ça c'est nga am bonus bu tollu ci 156000 francs ak bonus 200% tous les mercredis sur tous les recharges à partir de 1200 francs ak sen code promo VD221 yeen ñi pay gay yow mi bëgg am compte bu fiable ak sa code promo VD221 topal tik tel yi ci vidéo bi ngir nga mën ko défal sa bop. Siwel ak wané li ngeen yëngu ba ñëpp jot ci à travers série bu mag bi di Amour Impossible de Nyanko. Di série bu ñëpp di sétan. Da nga soxla visibilité ci li nga yëngu woñu gaaw ci numéro yi 77 404 94 04 wala 78 124 53 94. Amour impossible, le peu me ne n'est que wow, n'arrête plus la bête. Amour impossible, yeah, n'arrête plus la bête. Il faut que vous remuez en vous, c'est à Carla Nutas. Ni le gène j'ai gagné, il donne ses ennemis. Parfois sa gueule, voilà sa charrette, n'y a les one qui n'a pas. Déception la a commetti, quand le mania de yon, mon balle me c'est fini. Trahison la a commetti, qui de me cobogon, y'a ne quoi j'ai mon homie. Amour impossible, yeah, yeah. Les pommes en a que d'arabes la bête, yo. Amour impossible, yeah, yeah. Les pommes en a que d'arabes la bête, yo. Amour impossible, le peu me ne n'est que moi. Mangone gede xam nañu def set na ba set dal amatu mo benen yoon amatu ma lay palenté len ko ndax nak xalé bi bama xolé waxo xamna ko rew la ken muntu ko dara legui lima bëgg moy doxna ci ay djégo waxna ci dara soti wu ci palenté len ko bo le meun sax dafa len ko médical ndax nak man sonna paré na ci lol dal moy sama tank yi tay chef de kat pelenti bi sax nekul yow lo nga wax pelent ko mo tax ñu kay pelent moy pelent bi lu ñuy def la yow ya nañu won may leen ñu def wax ak mom nit ak nit ñu may lako deug la waye ñun ñoo la gëna xam rewande adama fall fouf nak ñun mu mu door suñu dom ñu def ak ji nijaayam nijaayam wax ñu lu ñu nakari la xamne ki ñuy famé gu rew lan comme yow and nga ak ñun ci kallu pelent ko bu soobe ya amun togaay kumu ton ni naaj na bu suba ak jam premier heure mo ngone dem ba pelent mo ngone ñak dem dina dem defi sama pelent bu soobe ya gede señ gede aduna lepp dal la man dina fexé ba gisse ak nijaayam su ci xajolit nu deema def top yoon rek comme li délégué de quartier wax délégué jërëjëf tank yi nga def ni le kilifa ay def kilifa kat bu déme ba tok day bolé ko njabotam ñun nak dinañ ci jëm lepp lu nu man dinañ ci dox dinañ ci wax ba lepp nekkat yoon waaw warta japp gune gu dor ko way ñun te mo nañu xol li sun digënté ak yalla bañ ko yob police sam baba ci noné may cool ñank jam ñëwaat sama ñëwaat bi ma ñëw nak
wuté na ak yenen ñew yu quoi parce tay ñewuma pour ciow ñewuma pour xulo ñewuma pour xëccanté dama ñew juste pour ñaan la ñek quoi parce que xam nga ni sa way fé mu nek na lé nekul lo xamantene ni lu rafet la ta kenn mënu ci dara kudul yow donc nak dama ñew rek ñaan la kri yalla nga jëm baay mu sédd ndax sa way mëna joggé fé mu nek yo ene da nga bax nak da nga bëgg sa copain nak gis na da ko bëgg dé lu mu dug nga tax ci rip ay meen nak li nak dafa mën ta nek nak parce que xam nga lutax nit bu défé luddul yoon dang koy tek ci yoon bobu ëllëgé du ko défat ci xana xamo ñaan jek motax réew mi lu neex way def ñaan jek la nit ñi wara bay nit bu défé luddul yoon tek ko fiñ ko wara tek ba prochaine fois du ko défat keneen d'accord yi nga li nga wax dëgg la mais fi ñun sunu rew mi ñaan jek duñ ko fi bayyi quoi parce que tay deglu rek bu fekkone nit lu mu def correction bi nga don beug peut-être amna quoi mais lan la essence bi doyna quoi xam nga situation yi mu nekké ni amna lo xam tane rafetul donc nak ñun sunu rôle lañuy def sama gayen la c'est normal man ma ñew taxaw ko est-ce que yeen comprendre bu ma sayon nga bay mu sedd parce que tamit xam nga li amul ben sens quoi li amna ba pare amul sens moy waxe nak yow yenda yow da nga faté yow bam koy japp diko koj fune diko yapp di bo diko bolé xaritam bob mu koy koj koj nako guddi koj ko beuk ñanku da dawa daw daw ba son bu xamé na adama fall mi ngi koñ bé mu wéri koñ bu dajé ak mom depp wa leg nak dama len di laaj nak lan la bëgg ñun instant gis nga bam kay japp diko koj bob lañ ko waron yobbu ci yoon mo ngone man dama sonni ci xol bob ba tay yaangi xol li am dal mu am plainte len ko ndax xalé bi boko bayyi ni ah dina film rew de te lima gis ci mom lool la gis ci bay bi kon nan ko yobbu lima gis ci mom la gis ci bay bi man délégué nak comme man ngeen yaakaaron li ci ñu neus dessel ya ka mala musuma la ya ka bama ñewé sa kër samay wax ak yow bari wul dama né dama ñew pour wax ak yow ki nga xamanteni mom fuma yag lem lemal moko fa yag mom mo nekkon difa lem lemal man bama lo waxé fulla la né ñokkat jug na sama yoon pour wax la man sama disposition jël na ko paré du man nangu ñu rayal ma sama dom média bi ciow ko ñetti fan mu jeex ma tok ak sama wétaay duma ko nangu wala ken di ma rayal sama dom comme dekk bi amna yoon amna ño xamanté djubanti pour ñu deung rek mo len fi taxajuk na fu yebu adama fa ñu djubanti ko wa legi gannaaw non la démé waaw man xawma ci won lolu waaw kay ci katanu yalla plainte len ko def len lu neex rew ma ngi non yow kay bu amé loy doxé mën nga xaj dem doxé sa jaan wacc mo la sama tank den paré na ci nak jërëjëf délégué waaw jërëjëf ma nga ñu dem waaw kay jërëjëf jërëjëf lay adama fa xamul ko xamul ñu ko sék wa deglu ma mané ci kilifa la bu ñëwé ci kër gi di waxtaan ak yow da nga d'accord kilifa nga way mom kilifa la sétsi kon ko ñangul ko kilifa ha way yow ki daané la gul sax nga ya xam nga lan nga fu mu toñ lan ngay xaar sigël sa wal ta man ma dul nangu ko ma jalé ci biir lay dem jël sama téléphone wo chef pam mu convaincre mako gendarmerie lay plainté duma plainté sax police gendarmerie lay ya waro na tok fofu rek baña ñew ci rew mi da fuñu tolni jaxé nga ma aduna gep kenn nawatu man da ci diko di gassu do darabum la ben lo foge wure moy am sa yakar la ñu tass ñi la gëna jégué ñu wa légui nak mom dawna ba sonu nak mujju bi nak légui fim tolni fi la mujjé ak mom def ko lim ko lé bam teud ci lal hôpital wa légui nak dafa jot nak ñi dem ci yoon nak wax deug yalla pour ñepp am jamm gis nga sam li nga wax ni yépp deug la li nga wax ni deug la quoi instant bi mom luma wax deug la ngeen wax waaw d'accord ñun ñoo joom mais grawul parce que nim démé won la won sama copain liko arrivé ba mu réagiré nonu amana bu nekkon kenen mëna réagir lu gëna graw lolu est-ce que comprendre donc nak ñun liñuy def ni suñu rôle la ñu ñew ñu ñaan la xam nga fair play sanu nga bañ ko top même budul dara tamit amna num demé won sen digënté ñaar baba
da nga bëgg ma bayam sedd waaw yow yaay bayam sedd ndax man duma bayam sedd mais sami bu ma sañu duñu xëccënte lé motax nga wara baye wax ji di ndax duma baye yoon moy def ligéyam man duma démat ci yoon nan carrément baye len ki duma ko def li lool mais pourtant yow ñuko fa yobbu waaw bo démé taxaw né bal nako parce que yoon ña fa nek aussi ay nit lañ ñu am ñu am compréhension lañ mais man ma démul taxaw nak di len wax dara man ma deful lool OK wa OK kay mais warul démé nonu way japp ci non lay démé baba bayiwuma sama gain nga bayiwuma non mais non man duma sa gain mo don sa gain suma la ñaané da ngay da ngay jappalé ci li ma wax quoi parce que metul lolu ben vite fait il suffit nga woté rek gaay mon ko libérer mu meuna déllu wat ci ay activité mbété man doomu président la dama bayiwul da ba bu bëggé dig deug wax deug yalla bayiwuma bayiwuma munuma ko sax bayiwuma yo bayel non rek dama rek bay rek yoon def li walé da nga bëgg ñu baye ko waaw demal police bo démé nga wax ak ñom wala nga dem tribunal demal so démé nga wax lan nañ ko baye bu fekkone lool rek moy tax ñu baye ko duma ñew fi dila ñaan légui man may tax ñu baye waaw parce que yow ya tax ñu tejj ko fa man non mais si walé balé ba ñaan ko jox fu mu teud ngeen dem ñaan ko mom mais bo deugar nga man dooru ñuma ñaan ko lañ door di mais ñaan ko tejjul yow ya tejj baba légui man bayewum mais lan nga bëgg à la fin dama bëgg ta baye lool la bëgg mais li torture la moy wa xamna ko non warul démé non non lay démé OK yeah. Ah man dama ñewon juste rek pour ñaan la ci ñek deug la comme yow non nga ko gisé non amul problème yalla bax la na gis nga deug la ni lañ mëna def lepp luñ mëna def ba récupérer ko dinañ ko def am ben problème non la wa mais waroon mëna démé non de non lay démé waroon nga mëna xol au moins dembu quoi ah tay lay xol wa mais grawul adna amul solo merci way baba mete 50 cent mëna na ay OK waroon démé non na len tek ci yoon yeen di ngeen ñam lu metti ndax ngeen may ma jamm doto len ma ko jatt amul impossible lepp mëna nek wow dara bubla bekk amul impossible yeah dara bubla bekk bilo foke wu rek moy am sa yaakar la ñu tass ñi la gëna jégué ñu Dé grave. Journal. Migo. Wa ka nagam. Mono dogolo. Yes, vas-y. Yeah. No tay boy. Wa sante yalla. Non, man lañ ma yoon won gaay. Sam père moma yoni. Je pense que xamou man nak. Mais ci stade bi la deug. Ma lay baye xel lu beuri da ngay rombu moy lolou grave ma neng. Dama la fil quoi en tant que grand. Yeah, ba suma dé yenn plaignay di am. Genre comme ñu né da nga mon ci ben boy, nga baal ma ci waji quoi. Légui benen grand képp ko. Mon plaignant nga dur ko ba gañ ko moy lol te man suma soñ lol dem sen digënté quoi parce que yow grand bu cool nga moy lol da yaaka naan digën jombu la yaay fi limay wax ba tax na dal suma soñ bo ma jëlone def ma sa ben boy ma lay géral quoi bo gisé lox na dang ko bëgg man na ka dox wala man mag ak e link man na la placer boy lol du plaignant mais pour man grand bu cool bu melni yow wara am ay plaignant kay dof ñu xamna ay dof la wax ay dof ñu récupérer sa gueule ngay ma ñom plaignant bañ ma yone ay plainte sama papa moma yone ma ci do quartier bi ma li jomon na ko sa andi quoi parce que dama ne man rusna jaxala yu dila wax affaire yi ni mais mënu ci dara parce que papa bi sama papa la ma bu ndang baay ci lo xel na ngay jéggal na ci problème d'accord amul solo nga ne kan moy sa papa c'est pas quartier bi moy ñu tuddu sa Moussa waxna la bimu ñewé fi ci man lan la ko wax non tégaluma lool tégaluloko non bu lako tégalon do ñew fi epi ak arrogance bi ngay waxé da na jëk tay na mu jutaay man duma sa morom pourtant grand man dépassé ma lool déglul li ma lay wax man bamay coaché juddo kon du yow ya may coaché so leugëté su lo yonné yamal ci li la yonné OK mais grand man non degluma amul grand amul boy fofu la benen bi lilal la ngane ali plainte lo plainte pour
mon ce problème yow dof dof nga do d'accord yi wa agna sa di nga re li ci biir mo ko sax djema xol li dijeenti lan la yoboko ni deug bo deme nga ni sa papa ma ko ndukol deug man nga dem wala bok boy man nga juk dem wala mono juk okay nice boy man ci ban monde la nek quoi boy lan mo tax ñu arrogant ba para rew quoi ba mu nan ay coacher ak yow ba bay coacher sa bay la judd Votre série Amour Impossible de Nyanko mën ngeen ko xaar. Lundi, mercredi ak vendredi bu nek bu 19h joté ci chaîne YouTube Argay TV. Amour impossible, le peu me n'en est que la bête.